sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim kon mbokk mi ñëw ci way doon yu jigéen yi nga xam ne ñoom juróom-ñaar lañ alwaarisaatu min nisaa as-sab'a bi njëkk mooy albintu mooy doom bu jigéen bi na nga bàyyi xel ci moom bu baax day doon baayam di doon yaayam baayam ne bu ko amee ci njaalo du ko doon ndax kenn du ko compter baayam waaye yaayam bu ko amee ci njaalo da koy doon kon doom bu jigéen day doon ne noonu ñaari mooy bintul ibni sët bu jigéen day doon sët bu jigéen boo xam dafa tukkee ci doom ju góor day doon maam bu góor day doon maam bu jigéen bu dee maam bu góor daa jur baayam amin ci juriru awur yoon wala kañ na mooy baayam jur ko juriru awinu yoon du doon na kooku waaye nag day doon maam ju jigéen ji de waaw maanaam ko jur yaayam maam jigéen jur yaayam da koy doon ci côté boobu lay doon ne al yaay mii day doon ak doom ju mën a doon da koy doon doom ju aw ci yoon wala doom ju awul ci yoon maanaam bu aw ci sëy ak bu aw ci sëy yëpp day doon doom jooja azawjatu jabar moom it day doon soxna day doonu jëkkëram waaw moo xam sëy ba yàgg na wala yàggul am nañu doom wala amati doom comme xas na nekk soxnaam rek bu jëkkër jiitoo da koy doon ki teguwaat mooy aljaddatu maam bu jigéen day doon setam bu mu mën a doon da koy doon comme doomam bu jigéen na ko jur nu ko doomam bu jigéen joojee amee wala moom nu mu amee doom bu jigéen boobee moo xam jaar na ci wala jaar ci woon day doon setam bu jigéen boobee day doon setam boobee moo xam sët ba góor la wala sët bu jigéen la waaye maam ji moom jigéen la yaay ji la jur yaayu sët ba la jur moo xam sët bu góor la wala jigéen bu mën a am daal mooy maam ji day doon boobu la set ak oxtu mut laxan mbokk mu mën di doon day doon ñetti mbokk am mbokkum ndey ak baay mbokkum baay kese mbokkum yaay kese ñoom ñetti ñëpp dañuy doon almotiq ku ñu goreel day doon jaam waxoon nañ ko goreel kilifteefam ki xam ne dafa goreel jaam yor kilifteefam saa yu jaam boobu faatoo te amu fi benn waaye fi yenn njaboot yu ko doon moom day doon jaam bu jigéen boobee moom ko jigéen ki ko goreeloon da koy doon salaamaaleykum wa rahmatullah